abonné wu leen ci chaîne bu mag bii di fondation Khidma Cheikh Mouhamadoul Fadal te bës cloche notification bi ngir di mën a jot lépp luñ fi dugal. asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog juróom-ñetti fan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak nit ak benn ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere ci rek wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci notuk bor ak notuk noon yi ak ndokkub noon yi maanaam mbégum noon yi allahumma inni a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa ghalabati al-aduwwi wa shamatati al-a'da xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku seeti aji tawat wala mu seeti am mbokkam ci diine dina am malaaka mu ko woo ñaanal ko ne ko yow de seet nga wicc ci ay bakkaar te yàlla dana barkeel sab yool te it sab wàccuwaay mooy ajjana xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom yu toftal fanweeri raf ak juróom tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili timis fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar gee ñaar fukki waxtu wu tegal juróom ñetti simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili yu taftal fanweeri raf ak juróom di so fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal juróom fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin